mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàcceel si jëlbeenu xibaar nag ñu ngi leen di xibaar ab ngelaw si géej gi xibaar su tëddee nii ngelaw su takku ngelaw soosee nag dina jóge sax si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi si Ziguinchor si géej gi yegg ba si diwaan yi nekk sa Ndar ngelaw soosee nag dina am gaawaayu 40 kilomètres si waxtu ju ne loolee nag dinañ ko xaarandi si géej gi yëpp daanaka Ziguinchor ba Ndar loolee dina tàmbali tey su guddi bu 11h jotee su guddi waaye dina wéy ba aljuma si fajar bu 6h du matin jotee ñu ñaax rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seen bopp ak seen jumtukaay su loolu weesoo tamit ñi ngi xaarandi ay taw yu takku yu bëri si biir réew mi lu ko dalee penku réew mi digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi taw yooyu sax tàmbali na si biig si diwaan yi nekk si penku réew mi ak bët saalum réew mi dina wëy yegg si digg réew mi yegg si nag ba si tefesu réew mi si soowu réew mi Ndakaaru Thiès lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg ca alxamis ba loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal yi mu ngi firndeel loolu mu ngi wan ab ay ndiir yu ànd ak taw ndiir yooyu nag tàmbali nañ ko gis si penku réew mi waaye ndiir yooyu waliyaan si na ba yegg si bët saalum si digg réew mi te ndiir yooyu nag dina yegg si tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si Thiès Ndakaaru yéeg sax ba Ndar ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si penku réew mi si bët saalum réew mi taw yooyu tamit dinañ ko xaarandi si digg réew mi waaye buñ demee ba si guddi si yegg fajar si ñi ngi xaarandi ay taw si Mbuur Ndakaaru yegg si ba Thiès ñi ngi xaarandi tamit ay taw yu yemamaay si diwaan yi nekk Podor Matam jëm Linguère daanaka tey si guddi jëm ëllëg sa fajar du ko tax a tàng loole rawatina si diwaan yi nekk si penku réew mi bu ñëwee si Bakel Tamba Kédougou ñëw ba Kaffrine daanaka ñaar fukki degré ak ñaar dem ba ñaar fukki degré ak benn mooy doon lu ñuy séntu si température waaye si yeneen diwaan yi nekk si digg réew mi ba ci bët saalum réew mi yegg si sax ba si tefesu réew mi foofee tamit du ko tax a tàng loole ndax ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak ñeent mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi daanaka ca Podor la ñuy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn ëllëg ci alxames bi taw yi dina desandi si biir réew mi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi xaarandi ay taw yi dinañ wéy di ko xaarandi si penku réew mi si bët saalum réew mi si digg réew mi waaye taw yi dina desandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi daanaka Ziguinchor Mbuur Thiès Ndakaaru dem ba Ndar si bésu alxames bi ay taw dinañ ko séntu si gox-goxaan yooyee tàngooru bés bi nag comme ni ngeen ko gisee fanweeri degré mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si gox-goxaan yu bëri yu mel ni Ndar Thiès Ndakaaru Fatick Diourbel Linguère Kaffrine dem sax ba Tamba bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee tam tàngoor si du ko tax a tar loole lu ko waral taw yi nga xamante ne nii dinañ ko fa nemmeeku ba tax na fanweeri degré ak ñaar si Ziguinchor dem ba fanweeri degré ak ñeent si Kolda dem Kédougou la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Podor Matam jëm Bakel foofee tamit tàngoor si dina fa wàññeeku as tuut ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñeent sa Bakel Matam jëm Bakel fanweeri degré ak juróom daanaka mooy doon température bu gën a mag te ñu ngi koy xaarandi foofee ci Podor mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni lu ko dalee tey jëm ëllëg ñi ngi xaarandi ay taw yu takku waaye ñi ngi xaarandi tam ab daanaka ngelaw su tar si géej gi lu ko dalee Ziguinchor Ndakaaru yéeg ba Ndar ñi ngi xaarandi lu ko dalee tey si guddi si 11h jotee si guddi jëm ba aljuma si fajar bu 6h du matin jotee ñi ngi xaarandi ab ngelaw su takku ngelaw su ànd ak gaawaay 40 kilomètres si waxtu ñu ngi koy xaarandi sa Ziguinchor yéeg ba Ndakaaru dem sax ba ci diwaan yi nekk sa Ndar waaye taw bi tamit dina desandi si biir réew mi daanaka taw ji tàmbali na big te taw jooyee dina wéy ba ëllëg ci alxamis bi taw yi tàmbali na si penku réew mi dina waliyaan si yegg sa digg réew mi tey su guddi jëm ëllëg ci alxamis ñu ngi xaarandi ay taw si diwaan yi nekk si soowu réew mi lu mel ni Mbuur Ndakaaru jëm sax ba Thiès bu ñu yéegee si diwaan yi nekk sa bët gànnaar foofee tam ñu ngi fay xaarandi ay taw yooyu nag comme nu ma leen ko yëgalee dina wéy ba alxamis mbokk yi lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam